Mouhalim Info il est actuellement 11h47 lu doy waar nag laa leen di wax nii loo xam ne moom man mii wax ak yéen mën naa ko seere ndax ku dëkk suñu biir kër ci moom la lu ni mel del ak ñu dëkk ca wet ga ñoo xam ne mbir mu mel nii dañoo daal ñu bëgg leen koo leeral ñoom nee ñu dañoo demoon ci benn meeting booba ba ñu ca demee dañu leen laajoon seen ay carte d'identité dafa leen ko dañ koy photocopier waaye itam ñu leen di ngeen di fataw waaye ñoom léegi leen waxoon loolu yëpp xamuñu woon ba xam lan moo waral ñu leen fataloo seen carte d'identité ak itam di leen fatawaat naka te ñoom nee ña dañ leen defaat yeneen carte d'identité yu yees démb ci guddi nag nee ñu lañuy ñëw jox leen yeneen carte d'identité ne leen bu subaa daañuy indi oto yóbbu leen ngeen dem voté ji wax leen itam ne yóbbu leen ñoom ñëpp nag ci benn lieu leen yóbbu ñoom ñëpp ci benn lieu leen yóbbu war leen yóbbu fu ñuy wote ji ñu yóbbu leen tawfeex ne fa ngeen di wotee jee te ñoom am nañ carte d'identité ba noppi ñu andi laa leen yeneen carte d'identité yu yees yoo xam ne dañ leen wax ne léegi subaa dinañ ñëw yóbbu leen ngeen wote ji te nag du ñoom dong maanaam ñu bari lañ ñoo xam ne foofu yi lañ dëkk ñenn ñu dëkk suñu biir kër man mi wax ak yéen te ñu bokk ñoo xam ne ñoom si ñaar xabaar bi léegi mu jaaxal leen lool ndax actuellement ñoom xamuñu naka la ñuy def rote ji ndax am nañu ay carte d'identité ñu joxaat leen ngeen carte d'identité yu yees def leen na toog feex ngeen di voté jee ba ñëw na léegi xaw nañu jaaxle daal di jokkoo ak man am na ma gëstu ko laaj leen lan moo waral ñu loolu am ñu ne dañu demoon ci benn meeting ñu waxoon leen dañ leen jox photocopie carte d'identité jox photocopie carte d'identité waaye itam ñu photo leen waaye ñoom nee na ñooy boobu xamuñu woon sax ne dañ leen defar yeneen carte d'identité naka te ñoom dañ leen defar yeneen carte d'identité yu yees yoo xam ne démb ci guddi dañ koy indi tasaare ko ci koñ bi ñu baree bari nag foofu noonu actuel gédé busa la fa la mbir ma xewee ñu baree bari ñu jox leen ay seen carte d'identité ba noppi nag dañ leen indi oto pour ñu dem ngeen voté ji loolu tey di xabaar boo xam ne léegi la ñu ko signalé mu nekk loo xam ne war nañ ci bàyyi xel maximum de partage kon pour nit ñi bàyyi ci xel ne kon am na ay nit ñoo xam ne ñi ngi jéem a influencer vote bi di nax nit ñi di leen dugal ci yoo xam ne jaaduwut ndax nit ku am carte d'identité ba noppi ñu joxaat ko beneen carte d'identité loolu kon day mel ne kon yow da ngaa bëgg jaxaat ci xel nit ñi ñii ma lay wax am nañ carte d'identité waaye joxaat nañ yeneen carte d'identité yu yees te li ma wax da lu leer nañ loo xam ne fu mu ko tel ndax ku dëkk suñu kër ak ñu dëkk suñu koñ la mbir mi daal Mouhalim Info ok Mouhalim Info li ma doon wax léegi kir nga jaa ngi nii gis ngeen ñaari carte d'identité yi ma dugal gis ngeen kii ci kaw ñaari carte d'identité la gis ngeen ni nga ko fatoo dañ ko taqale ñaari ñëpp kenn ki la démb lañ ko indi beneen bu carte d'identité bu yees ne ko di ngeen di wote ji aliya jox leen yeen carte d'identité keneen ki tamit ñoom ñaar ñëpp ñaar lañ damaa nëbb seen kanam ndax waaye suñu biir kër la ñu dëkk ñii suñu biir kër la ñu dëkk damaa nëbb seen i kanam waaye gis ngeen ko kenn ku nekk ñaari carte d'identité nga am ñaari carte d'identité amoon nañ carte d'identité ñu andi leen beneen démb ci guddi ne leen léegi da ngeen wote ji aliya mii noonu bu baax maa ngi lay jaara maa ngi andi léegi kay pour mu gën a leer ñaari carte d'identité lañ yor ñoom am nañ ay carte d'identité téye ko ñu andi laaj leen yeneen carte d'identité démb ci guddi léegi ne leen bu subaa dañu indi oto pour ngeen dem wote ji waaw ñoom ñaari carte d'identité lañu am kenn ku ci nekk fi ñu nii actuellement am nga ñaari carte d'identité ñaar lañu am 2 carte d'identité kenn ku nekk ci ñoom moom la am ñaari carte d'identité maa ngi indi léegi photo yi pour mu gën a leer